émission ba bees tàq ci rajo Baol Média FM xew-xew jamono lay doon ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial mbokk yi mboolem actualité wala xew-xew ci jamono Baye Cheikh Gueye Ridial na ci ànd ak yéen di leen toppal xibaar yi ba mu leer naññi mu andi leen ko tegal leen ko képp koo xam ne rek am nga sa xew-xew ci jamono bëgg ñu jàllee ko ci rajo Baol Média FM mën nga woo Baye Cheikh Gueye Ridial ci 76 024 04 52 76 024 04 52 kon xew-xew la ci rajo Baol Média FM ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial mbokk yi bu ko kenn tardé. xew-xew jamono wow walooy déedéet inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk yi déglu leen xew-xew bu doy waar ndekete yoo dañu doon wax kuje ba ci romb armeel di ko serte ndekete am na bu ko gën a garaaw déglu leen kii dafa rendi bu jëm wu toll ci juróom-ñeenti weer nga xam ne mi ngi waaj a jur mu ne ko deq rendi wante nag farlu am na ñu def directement hôpital yóbbu ndaw si ñu rendi docteur yi itam farlu lool daal di koy opéré doom ja juddu na mi ngi dox ak a dem ak a dikk ndaw sa dee na ma nga ca armeel ya nan déglu nu ko nit ñi gisee. ki nga xam ne dafa rendi wu jëm kooku moom wax dëgg yàlla doon lu doy waar ndaxte rendi sa wujju bokk na ci yi nga xam ne si moom la ñu gën a bañ ko koy def bokk na ci anam yi gën a doy waar li nga jëf ci gën a doy waar bokk na ci jëf ju ñàkku tuyaaba la ju ñàkku yiw la jëf la joo xam ne si ne yàlla nañ ci yàlla musal ci bépp jigéen buy sëy waaw loolu moom laa cay ñaan waaye nag condition yi ko war a waral dafa bari ndax benn xol bu xat dana ko waral xol bu xat baaxu ci nit ndax bu sa xol xatee rek day daal di gaaw a fees te xol bu sax feesee daanaka bàyyi ma nga duutoo amati contrôle te it maanaam say jëf duutoo ko maîtriser say wax duutoo ko maîtriser maanaam loolu mën na laa dem ba dugal la ci foo xam ne si ne duutoo fa mën a tee génn ndax ka rend wujj wa yaakaar naa lu mu doon saafara day yokk waaye duutu ko saafara waaw lu mu doon saafara day yokk waaye duutu ko saafara te itam wax dëgg yàlla doon na loo xam ne si ne nag ku ko def ko ne da ngaa mat a yërëm ndax maanaam dañ lay daal di génnale ci cadre doomu aadama bu ànd ak sago maanaam mën nañ lay jàppe dof wala ñu jàppe la daal koo xam ne si ne dafa ànd ak àndandoom yoo xam ne si dañ koy jëntal ci naka sudul noonu yooyu yëpp dana ca laxasu na ca ak yeneen léegi doom yi nag doom yi buñ màggee gis doom joojee ñu sowee ba xam nga doom ji sowee nañ ko ba mi ngi dund waaw mi ngi dund man xam naa fi mu nekk doom jën sowee ba nga xam ne si ne mi ngi dund moom su màggee danañ ko nëbbu dëgg gi waaw danañ ko nëbbu dëgg yi waaye yàlla na ko yàlla may maanaam ay taxaw yoo xam ne si ne danañ ko jàngal maanaam danañ ko def jàngal ab yar ak teggin ak diine ba def ci moom tawhid ju toll ni maanaam lu jëf jooju metti woon metti mu mën a delloo lépp ci suñu borom te muñ ko te yàlla tax xam ne àddina moom kaa yu ne nag am na fi même yu gën a garaaw yooyu sax am na fi waaye moom yàlla nattu na ko boobu daal kon na gëm ne kon natt bi yàlla la rek waaw waaye loolu du wàññi dara ci wërsëgam du wàññi dara itam mën naa bañ a paralyser la li ci dundam itam ndax am na ñoo xam ne si sax maanaam noonu lañ demee te teewut ñu ëpp teraanga ci àdduna bi kon teraanga moom yàllaa ko yor wërsëg mu yëpp suñu borom a ko yor kon yàlla na ko yàlla may rek mu am ay taxaw yu baax a baax yoo xam ne si ne danañ ko mën a xeetal ci diine ak lislaam ak njub ba mu am tawhid bu toll ni loolu lu jëf jëree lay mën koo muñ te yàlla tax waaw loolu la man de loolu rek laa jërëjëf yow soxna si dañu doon laaj yow lan ngay digal jigéen yi nga xam ne ñooy wujjee ba lu mel noonu du leen dal noonu xalaat bu ma am ci ku rey wujjam waaw loolu jàppee naa ko soxor jàppee naa ko ñaan ak ñàkk doon jullit ndax nit boo nekkee jullit dund jullit ci sa xol xëy na kaata sax da nga koo néeg a def nit waxuma laa nag nit ku tollu diggante ak ëmm ni mu mettee nga jaarate ci sa moroom tollu ca même loo leen mënta jotee bu la tamoon sax war ngaa yow ñaan yàlla ba mu génn ca loola ngeen doog a saafara leneen loo xam ne amoon jotoon na fi am waaye jël paaka daas di reen kooku moom man kooku duma ko naw te nawloo ma képp ku koy def nag waaw ndax loolu ak soxor la ak iñaan ak li mooy li ma la wax léegi rek ñàkk doonu jullit ndax nit boo nekkee jullit lu bari loo da ngay xalaat lu bari loo xam ne yu bon yooyu doo ko def sa kii dëgg la ren di ganaar moom warul sax jigéen waxuma laa dëgg la ren di bàyyi waxuma laa xar mu koy def doomu aadama ni moom waxuma laa jigéen na ban ci sawee ku
doom jaag yooyu noonu man daal rafetluwuma ko. rafetlu woo ko ndax dëgg lu doy waar la lu tiis la te it yàlla moom moo wax ne dina bind dee ci dund bind nit ci dee kon yàlla dogal na ndey ji dee na waaye doom ji biñ ko yóbbee hôpital sowe ko opéré ko mi ngi dund mi ngi ak bakkanam mi ngi doxi tànkam di dem ak dikk mbir mu doy waar la wante nag dañuy laaj ñeneen ñi li ci seen xaar rek def naa ne daal mënta doon lu rafet te it nag lu ko naqari woon ba mu koy def dana yokk bu doon benn dina doon junni fa mu nekk waaw. jëf jël ñaq tedd àdduna ngoog noo ko gisandoo loo yaakaar ne amut lu ko gën a garaaw am na loo foog ne mënta nekk dee ci bàyyi xel nanu farlu nag surtout nag buñ jëggatee sapeur pompier muy ñëw nañu gaaw may ko yoon na ndaw si bu ñu ko gaawutoon a sowe kat doom ji tey du nekk di mën a jëf ak dindi ci suñ société bi dama ne sëñ Xaadim Njaay technique bi rafet na sell na góorgóorlu rek lu waay def boppam lu waay def boppam. émission ba bees tàq ci rajo Baol Média FM xew-xewu jamono lay doon ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial mbokk yi mboolem actualité wala xew-xew ci jamono Baye Cheikh Gueye Ridial na ci ànd ak yéen di leen toppal xibaar yi ba mu leer naññi mu andi leen ko tegal leen ko képp koo xam ne rek am nga sa xew-xew ci jamono bëgg ñu jàllee ko ci rajo Baol Média FM mën nga woo Baye Cheikh Gueye Ridial ci 76 024 04 52 76 024 04 52 kon xew-xew la ci rajo Baol Média FM ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gueye Ridial mbokk yi bu ko kenn tardé.